mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel duñu suivre saa su nekk rek mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloo ak yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People comme ni ñu ko defee à chaque fois rek di leen toppal làmb pendant avant après ki ñu toogal bokk na ci combat boo xam ne mooy combat royal doonu ci bëre muy Ama Dia moom ak nëb la woon gis ngeen ni combat bi demee mu am ndam ci kaw nëb ñu félicité ko bu baax a baax a baax encouragé ki nga xamante ne mooy nëb di ko wax làmb noonu la combat bi nag lam wax lam jëf yëpp bëreewu ko moom nëpp Ama dominé na ko duma ko daan ko macha allah tey ñu seetsi ko Ama nuyu naa la. bu ma catu nag. fay naa la gannaaw bañ sant yàlla ji si sant suñu ñaari waajur. waaw di sant waa Yëmbal yëpp. waaw di nuyu ñëpp daal. waaw. dama laa mën a catu. yow man mënoo si man dara yow mënoo catu kenn da ngaa ndaw. yow ku la mën a catu. waaw moom laa la wax. maa la bu gàllaaj. waaw man xalaatuma ko. yow gàllaaj kese nga sa zaari ndaw yi dañuy ñàng. yow waaye doo bàyyi waaye doo takk waaye yaa gën a ñàng bëri. xamante ne yow Yëmbal nga dëkk xamante ne. bu amee bideel may ma. man yoruma bideel. cat dina la rey nag. ma ne la cat dina la rey ndax du ma la wallu. loolu nga bëgg. waaw. nga ne. waaw moo tax nag. da ngay dem dugg fu mbëri di dugg rek. léegi mu dey. waaw loolu sa problème la de man sama xel nekku si man sama bopp laa tal. waaw. ay ci am na solo macha allah dañoo teel a xuloo nag commencé gu sax commencé sànnante ay bal waaye comme ni ñu ko waxee saa su nekk rek sama émission moom du yomb ndax gars yi dañ koy namm te dañ koy yàkkamti tey nag dala ko ci spécial lamb Ama Dia sa digganteeg nëb keroog ni nga préparé nag. waaw nañ koy préparé lu dul bi comme yeneen lamb yi rek. waaw préparé nañ dugg suñuy mbokk ñu jàppale ñu ñëw. waaw loolu la lamb moom lu ma la wax fu ne dugg naa fa. waaw ci combat bi. waaw. ak nëb ni mu oyofee nii. no yambara tax nag ma dugg foofu yëpp ndax bu la yambar daanee waye di nga. waaw. da nga jàppoon dafa yambar moo tax bu la daanee nga waye. waaw moo tax bës bi nga am day yàq bës beeg yoon. waaw no daf maa bëggoon kar. waaw. à tout moment mën nga fay nag de maa ngi gis sa fay nii de. waaye yow bu ma fayee ma xam loolu la yàlla dogal fay luy fay. ba may xew damaa tàggu. bu may fay kon bu ma tàggu. jaru ko. bëgg ngaa fay. waaye yow fay kenn bëggoo mais bu amee da nga xam ne yàlla la fi tegoon mu la fi dindi. waaw man damaa gëm yàlla de man góoma yooyu ay fay yi nga yow de góoma ko. waaw su ma fayee dama xam ni fii la sama carrière yam rek ma dem man am naa métier. waaw bu ma fayee jàpp sama métier. man bañu maa fay de ku xew di nga fay. am na ñu fi xewoon. waaw. ayca Ama jour combat bi ñëpp doon xaar añ Ama nga defati sa manin Ama toggoo añ sa añu kër nga togg seen waa kër añ ba suur naan ba man ni bàyyi xale yi ci buntu kër ga ñu taxaw di xaar añ. waaw mais yoruma xaalis. yow loolu nga bëgg a dëkkee sa àdduna yoruma xaalis. ku yorul du toog. te sax gis nga leen génnee fi xaalis. man mi man yoruma xaalis. lu tax yoroo xaalis. yoruma danga maa may. ah lu tax ma lay may. waaw kon man lan laa la ëppale. man mii socc sax bala ma ko jënd damay ñaan ay. man nag socc sax du ma ko jënd ndax yoruma. yow maa la tane. yow da ngaa baax rek. mais dox togg añ ñàkk yor la wala. yoruma xaalis ñi ma waroon jox pour ma togg añ jox ñu ma moo tax. mais sa combat nii ngay doxee doo togg sa combat. dama ne la man sama combat dama ne wàllu leer man ku may jox su ma joxee damay toog su ma joxul ma toog jàpp si yàlla. waaw parce que ba muy ñëw dafa maa fekk daanu ma toog mu ni dina ma jox. waaw kon du ma toog. bu ma joxul ma toog. waaw. lii tam nga yaakaar du sa gàcce tamit. gàcce lan laa am gàcce. togg añ daaw gàcce la. boo toggul gàcce la. man bañu ma gàcce. na ma gàcce rey waaw. xale yi fi ñëw suba teel gi ndékki seen kër di xaar añ te añ tam dafa métti war a dem. xale yi bañ fi ñëwee xale yi bëri maa leen jox ñu ndékki. waxuñu ndékki añ lañ wax. añ amu fi fukki dërëm mburu nga leen di dagg. añ moo fi waaw moo tax man la añ amu fi. ndékki nañ ba suur waaw. segg café 100 francs. waaw. dëgg leen mburu fukki dërëm. non non café kay amul. mburu kese lañ lekk. oh li métti na. méttiwul de yow yaa ko bëgg a métti rek. yow dafa métti ndakate. waaw loolu la yàlla dogal. booy ay jàmbaar lañ de amoo seen fay de. waaw amoo seen fay kay di leen ñaanal jàmm rek nañ ma comprendre rek xam ne loolu la yàlla dogal. waaw. mais bis dina ñëw nga am combat toog wala ba tey da ngay continuer noonu. suñ ma dimbalee luñ may jox buñ ma ko joxee rek dinaa toog. foofu nga ko wéeg. waaw déet man nee naa toog du joxe sama xaalis. mais combat bi moom am nga ci xaalis dimbali bari na Ama Dia. dimbali nit ñi jàppale nañ ma kay. waaw. waaw loolu pour da nga xam combat bi ñaata laa dépassé yow xam nga ko. ñaata nga ci dépassé. li ma si dépassé dafa bëri munu ma ko taxaw fii di ko wax. yow man combat fu ne dugg naa fa ay mbuur dem naa fa ñëw kayaar non du question mise man damaa demoon mbuur di fa entraîner
bis Mbour fayoo fa dafa am ku lay fa yóbboon nga fay entraîné. waaw fayu ma fa dara mais ku léegi ki ma fa yóbbu kan la fayal. yow la fayal. kan la fayal kan mooy entraînement man maa doon entraînement moo tax mu ma doon fayal. xaalis boobu mu fere sama xaalis la parce que si man la ko def. xanaa yóbbu la gratuit. waaye luy gratuit daa amati fenn dama ne la moom moo ma yóbbu di fere si man xaalis. Lamine Gueye. waaw moom moo ma yóbbu Lamine Ndiaye Gueye lañ koy wax moom moo ma yóbbu foofu. ne ma loo soxla wax ñu jox la waaw loolu mais man li muy def si man la ko def sama xaalis la. waaw moo tax man la ñun luñ fere si làmb bi. ndax maanaam moom benn lañ sama nit la. waaw dañoo fere si làmb fu may dem moom moo may jox paas lépp. lu may lekk yëpp moom moo ma koy jox. waaw. Mbour ñaata nga fa dépensé xaalis bari na. yàlla xam na dama faa fere xaalis. Mbour fere bi dafa métti. waaw yow sa waay bu ko matulit bu ko ëppul parce que man su may dem entraînement damay paas damay jël oto bu may ñibbi damay jël càq-càq chaque jour 1000 francs càq-càq di chaque jour 1000 francs laay fay te damay dem ale bu may ñibbi damay def retour bokkul ak lu may lekk ak yooyu ak li may fayal saal yooyu yëpp boo ko calculé da koy ëpp te foofu def naa presque 1 mois xuma 15 jours waaw ba ma fa jógee noonu laa fa jóge dem Kayar waaw fu ma fa jógee laa nekkoon Kayar après mu jóge Kayar dem fii suñ dëkk. ñu fa nekkee foofu semaine laa fa am après mu ñibbisi waaw. ayca am na solo macha allah loolu nag ci préparation moom nëb la woon bi muy préparé nëb dem Mbour nekk fa am fa benn waxtu am ay yenn business yu mu doon def ñu newee ci biir combat bi sa digganteeg nëb nga waaj ñëw arène nationale nëb waaj ñëw arène nationale ngeen xas-xas loo woon nga am ay baat yoo ko sànni ne ko jour ba doo bëree doo xeex te li nga wax confirmé nga ko sa digganteeg nëb. ci biir combat bi ñëw na ci biir combat bi loo bëri. si biir combat bi yow seetaanoo la am. seetaan naa ko mais gars yi nga décortiquer ko moo leen neex. waaw ma décortiquer ko. lamb ji moom li man maanaam tey su ma la waxee lii man loolu du deñ man su ma la nee lii laay def loolu du de bu yeboo nga daan ma waaw xam nga ñun ay góor lañ te ñun dañoo war a reyante ba dee ñu kooku góor la man waxoon naa ko nee naa ko ci buñ mujjee lii laa wax ne moom góor la man góor laa sama open presse laa ko doon wax. dama ne ko yow góor nga man góor laa li ñu waxante woon nañ ko jëfee te man loolu laa indi si làmb ji dama fa ñëwoon pour nëb daf may daan wala mu ray ma waaye arrière pas man damay avance du ma arrière waaw te ne fu ma ko jàpp jël waaw. ndax reculé woo ci combat gis nañ ne touché na la mais reculé woo nangu woo reculé. reculé yàlla tere man du ma bëree sama morom góor di rek nëb la laa koy nëb fu mu doon nii su ma arrière woon rek ñu ne ma da ngaa ñàkk faale parce que ñëpp man lañ jox favori waaw. avant maa dem fii taxaw naa fii ne leen ne fu ma ko jàpp jël la waaw gëmuñu ko te bu ma ñëwee loolu moo feeñ. bi nga amoon ne fu ma ko jàpp combat bi. man ak moom xam nga waxoon naa leen ko fii dama ne woon nëb nañ teg combat am teg sama combat man ak moom bokkuñu sax maanaam catégorie man lu may bëre du ko bëre ñi ma bëreel ñoo ëpp doole ñu mu bëreel ñi ma daan moom munu leen daan foofu laa ko teg waaw te moom ñëpp nee nañ ko Ama Dia moo la mën mais gëmu ko woon. waaw mais si jour laa ma xam na ko ko mën waaw. mais gis nañ tamit combat bi Ama Dia ñu ci bëri nee nañ Ama Dia nanguwut a taxaw xeex ak nëb. ñu gis nga samp jaaga xeex ak nëb bi loolu amee nga daan ko ama manière bi nga ko daanee après lan nga yëg. bu ma daanee kan lan laa yëg lu dul kontaan rek ku daan kay di nga kontaan. waaw damaa kontaan rek xam ni làmb ji métti woon na trop génn làmb yi ma bëree bii moo si gën a métti xam nga lu tax booy maanaam comme lu may wax rek sooy bëreeg nit ñëpp ne la yow yaa ko mën yow da nga war a def effort. tey jii su ma fa ñëwoon di léewatoo jëmale suba ñëpp bu niilee dañ naan presque moo am victoire ndax dañ naan ñëpp dañ mën lañ jox favori te su ma ñëwee damaa war a wane sama bopp moo tax ma ñëw dox si kaw mu génn ba mu ñëwaatee damaa dox si kaw ma xam ni day génn loolu la bëgg ba temps bi jeex te moom 3 avertissement sa ko des man a xaama soog ko laam ji waaw dafa bëggoon di cokkaa di daw di arrière taxaw fële man bëgguma niil moo tax ma profité bàyyi ba muy kii ma daw jël si tànk yi waaw. gis nañ kut ko da nga ko bëggoon a jàpp mi ngi génn mais yow da nga ko bëggoon a jàpp. waaw parce que loolu mooy sama waree parce que fu ma ko jàpp jël koo xam boo ko jàppee daan ko kay yootal ba jàpp ko rek. xamoon nga ne foo ko jàpp jël la. yàlla xam na ni nëpp suñu yaram yi laalantee benn jàpp man waxoon naa avant maa dem dama ne leen nëpp xanaa mu daw waaye benn jàpp la te ni ma ko waxee noonu la amee da doon daw te bu ma ko jàppee laam daa jeex man bu ma ko jàppee calculé wu ma dara waaw dama ko jàpp rek daan ko waaw. boo ko jàppee sa xel ci lan la de. si lan kan mooy bëre sa xel di dem si dara lu dul kele bi ngay def waaye lan lay def
lu dul jàpp ko daa man kay bu ma jàppee xel laay bëre mais du ma xalaat leneen. même yoo xam dañuy jàpp seen xel dem ci seen soxna wala seen doom wala naan. kenn soxna loolu moom gisuma ko fenn loolu moom xawma ko boo bëree daa boo sëggee da ngay def lu la war ba mu jeex nga xalaat sa wala soxna. ngay génn ci kër gi sa yaay am benn baat bu mu la wax ngay def loolu sa xel. waaw bu dee loolu waaw man boo may génn fii sama yaay ba ma ñaanalee sëlëm ma suuf si laa xam ni waaw xam nga moom daa xaw soxor parce que saa booy bëree da lay def yu naqari sama yaay parce que saa xool bi tàng mu def la yu bon waaw pour nga daal fii la ma jàpp sëlëm ma suuf si. léegi ba mu sëlëmee maa fattu woo. fàttu bu ma fàttee damay muñ rek xam ni sama yaay la. mais dégg naa suuf si mu la sëlëm jógewul fii de. fan la jóge waaw sama yaay moom fu ne dugg na fa de. ndam dëkk métti na. nga de ndam métti na moom dafa soxla moom laa man samay combat kii mosu si tiit mais bii da see tiitoon parce que coow li waa attanul loolu waaw mu ne ma yow bul xeeb kii da lay def nii ma ne ko yaay dama toog noonu waaw kii fu ma ko jàpp jël mais mënul woon gëm loolu moom waaw danaan kii bu ko xeeb ak yooyu mais man du ma xeeb nit mën naa wax nii mais dama gëm-gëm laay wax mais du ma la xeeb waaw nëpp dama ko joxoon cër waaw soo gisee su ma koy topp sax damay fermer sama garde di dox nànk waaw ba yegg si moom waaw. sa yaay mi ngi lay doog a xalam suuf si. mu ngi ma koy doog a def métti de méttiwul nànk sax. suuf xalam soxor yooyu. non su soxor sax mais sëlëmu ndam la rek xam naa. lu mu ci tegaat ba la ci tegaat. non dana ma amal jom rek soo demee gis nga lu la topp yow fexeel ba soo demee na nga wane sa bopp rek. waaw lu yàlla def ñu xam lool ñun dañoo gëm yàlla. waaw lu ñuy def dañuy jiital yàlla. waaw moom loolu la ma yaree te loolu la may wax loolu laay def. waaw mu ma demoon tey ñu daan ma tamit damay julli santaat yàlla xam ni moom moo yore ndam waaw. ayca am na solo nga daan nëpp sa xel dem si sa yaay ba nga ñëwee ci biir kër gi ak nga xool gis supporter yuuxu la Ama Dia lan nga yëg. waaw kontaan rek nga yëg boo demee moom say mbokk gunge la nga dem daan ñëw moom da ngay kontaan neexul nànk sax moo tax ba ma ko ñemee ba léegi bu ma kaa ba jaral na ma lu ne. waaw ndam sa waaye ndam kay leneen la. waaw yow ndama gën kër laa la wax. ndama gën la kër. non non non. waaw jaralu ma ko man su ñëwoon combat bi daanu nga am kër ma dem daanu. waaw. waaw moo ko daa maanaam dama ne la. am na ñoo xam ni. ndam da leen di jaral jaay loolu jaay seen alal pour def si pour am ndam. waaw foofu laa mais loolu man moom dama ko def. waaw. mais ñu naan nëb da nga ko yeew ba mu ne ngodd da nga ko yeew ba loxo yi fonctionné tul tànk yi dematul non mystique bi macha allah. kan moo yeew nag. yow nag bu ma ko yeewoon dina cokkaas. dama ne kan moo ne gisuma. fan la waxee gisuma. nag bu ma gisul woon dina cokkaas. mais mën nga cokkaas te yow après boo cokkaasee maanaam affaire bi ñaar lay doon sa bët parce que instant dafa xaw a doy waar. yow yaa ndaw yow sax di garag nëb mu ngi gis normal nëb moom maa ko attaqué nii bu ma gisul woon ba ma koy songu du rëpp moom ba ma koy songu da doon bëgg a wéeru sama kaw ma rocceeku bàyyi ko fa bi ma rocceekoo moom mu rëpp ma daw féete ko kaw. est-ce que boobu yow la woon wala. kan la woon. non damay laajte rek. waaw waa jinne la de. nëb moom moo ne kenn mënu ko jàpp si gàllaaj moo taxaw si émission pël ne kenn mënu ko jeex moom moo ko wax mu ne ma bu dee sëriñ nga yaakaar kenn du ma ne ko yow say loxo dara du dox waaw mu ne ma kenn mënu ko jeex moom moo ko wax kon lu muy waxaatee dañ koo jàpp waaw kenn jàpp ko maa ko daan. ayca kenn jàpp ko maa ko daan nga daan nëb actuellement nii moom bës bi gën naa yokku xale yi gën nañ laa bëgg supporter yi suba ba tey bi ñu fi ñëwee maak Aïcha xale yaa ngi dugg di génn bayra bi ak succès bi nga xamante ne am nga ko naka nga koy nekkaal. lii la nga ngay nekkaal man góoma bayre góoma succès góoma yooyu man nu ma meloon laa mel nu ma doon àndal laay àndal man du ma changé waaw nii ma mel noonu laay mel xawma bayre xawma succès man góoma yooyu su may doon ñi nii naa ma ay dangaa yëg succès man xaw am na ñoom buñ la woon nga teg fii sa téléphone tey jii buñ la wooyee sax ngay sangu sax duñ gëm ni yow da ngaa jàpp wala dara dañ naan yow léegi faalee tool te téléphone nit mu du si dëkk par exemple nga bëre daan man sama combat bi téléphone bi pourtant fii laa ko bàyyi fii la ko booyee faat ba ma ñëwee addunay appellation appel yooyu man ñoom mënu ma leen woo ñëpp ma damay toore di déglu ku ma waan mu jël la waaw noonu la demee nit ñi nañ comprendre ñun fuñ toll nii maanaam ñëpp dañ lay soxla ñii dañ lay woo waaye man su ma naree téye téléphone nit di ma woo du ma ko jël yàlla naa di man bu ma woo boo ma wooyee sax ñu si bëri xam ne boo ma wooyee ma fekk sa appel sax su ma ñëwee dama lay woo
man loolu moom sama habitude la su ma ñëwee man damaa dañ kumpa moo tax sama téléphone bugguma si parce que man même bu dul làmb man damaa am métier man samay client sama téléphone lañ may wooye waaw te benn ñaari téléphone sax laa yor mais client yi man am naa samay client yoo xam ne dama leen jox numéro di leen si woo sama beneen numéro bu ma ñeneen di wooye pourtant man su ma bañoo ko ma woo du ma jël sama numéro dugal ko TikTok damaa ut pièce spéciale dugal ko TikTok utoo ko téléphone pour samay supporter waaw kon su ma bañoon wuyu du ma def loolu ku ma jotul la naa xam ni daa fay yor ma téléphone waaw. ayca am na solo bi nga daanee nëpp beneen ko avance taxawaat su digganteeg Bou Siteu actuellement ni moom jotagu leen dara fan la toll. waaw dama laaj ko promoteur. mais promoteur bi moo ne woon seen diggante taxaw na ba nga yow mi waxoon nga ne taxaw na. waaw mais avance dafa dugg wala lan mooy. waaw xam nga man waxaale ma sama combat. man dama am ménageur. man ku ma woo sax dama naan la wool diw. waaw xëy na ñu ngi woo diw mais lii wooguñ. jubóoguñ loolu rek la mais man moom aw ma droit di waxaale combat man nañ may woore ne ma am nga combat diw waaw. mais Bou Siteu gis nañ ko muy sànni ay bal ne la comme daan nga nëb suñu da nga yaakaar ne da nga koo mën ak nangam yooyu. Bou Siteu maa ko mën moom nëb seetaan nga ko. waaw. nëb dakaa dàq duur ko duur yu métti mu taxaw mu ne man ay nooy neex laa jël te moom nëb duur ko mu daw di daw ba daan man ma attaqué nëb daan ko mu ne man nooy neex laa jël. mais nag nëb du Bou Siteu de. waaye yow déggoo li ma la wax nëb moo fi jàpp Bou Siteu dóor ko dóor yu métti te man nëb taxawul xeex ak man nëb buñ arbitre soufflé day daw waaw kon maa Bou Siteu bokkuñu. mais Bou Siteu pourquoi wax ji bari sa côté comme moo la mën ak yooyu yi muy wax noonu tamit. Bou Siteu dafa yabaate damaa yeb man lu ma yebee laa bëgg a xam parce que yàlla damaa yeb te bis buñ jaaxaaloo dina xam lu ma yebee. mais da nga jël avance am nag il faut mu cokkaas. déggoo li ma la wax saa ni balak yëpp si biti lay yem rek buñ wéetoo man ak moom su ma nee ko toogal fii foofu lay toog. Bou Siteu da laa ragal nii. non du question ragal. Bou Siteu xanaa yow xamoo ko. déggoo li ma la wax muy Bou Siteu keneen laa si yemale nëb mi toog naa fii mu woo ma téléphone fii wax ba doyal ma ne ko su la neexee fu la neex woo ma fa man du ma ragal te ku ma si dajeel si giyow du ma la arrière pas te nëb li ma ko waxoon loolu laa def man damay avance du ma arrière waaw amul kum su ma la jëlee moom du ma arrière waaw danga may rey rek waaw. mais mbaru jeunesse bi nga am de Bou Siteu. Bou Siteu moom jaarukaay la. ni mu nekkee jaarukaay. waaye Bou Siteu yoon la nag sa waay. lu tax nga wax ko. Bou Siteu yoon la Bou Siteu ku bëgg a dem foofu ngay jaar. mais lu tax nga jël ko yow mu nekk yoon ba pare nga jël ko da nga bëgg a jaar ci kaw. Bou Siteu dama ne la tame buñ def ndox la foofu ndox du fa taxaw. du jàpp dara. déedéet ba ngay ñëw rek boo sottee ndox rek day seen moom noonu la mel damay ñëw jaar ci kawam jaal. waaw incha allah dafa yéeme de ay kii Ama Dia. lu mu yéeme. dafa doy waar Bou Siteu. lan la communication bi dafa doy waar. bëre bi dafa garaaw bëre bi dafa communication. communication wax yomb na di. nëb fii taw na fi wax lu ko neex ba ma ko jàppee dama kaa daan moom na wax lu ko neex ba ma ko jàppee daan ko waaw. ayca mi ngi noonu combat la Ama Dia ak Bou Siteu peut-être xëy na avance bi nag dugagul mais nag combat bi moom taxaw na mais dañu gis beneen phénomène boo xam ne mi ngi géejawaay muy bébé Elton moom ñemee woo jël avance am. kooku daa bëri wax. am na nit ku bëri wax. la xam yow mu mel ni ku guux marché. kooku dafa bëri wax. mu ngi ma woo ma xas ak lu ne mu ma koy wax. waaw moom loolu la fi nekkee di xas nit ñi. nit yow dangay xase boo demee ñu laal la nga daanu. moom amul benn njëriñ. kooku suñ bëree woon dama koy dóor ba mu tëdd seesaan. bàyyi li ngay wax. bébé ko laa wax de. amul benn njëriñ. gaaw a daanu la def. 2 victoires kese la am na 8 défaites xuma 5 mu ñu sonal. 8 défaites lam 2 parce que yàlla 2 victoires na la wax kan ak kan la daan. na la limal ñum daan. est-ce que amu fi ñaari kaaw. bu mujj bi la fi dóor mu daan. ñu fi des ñaari victoire la fi am. bul fi yokk victoire jàmm. ñaari victoire la am ñi si des ñëpp dañ ko wax daan. Bébé Elton boo nee xaas mbaj mu daanu ba pare su jugee di ratata di wax rek lexam yu ngante yooyu na bàyyi doom yi muy naan. parce que yàlla day naan doom léegi mu dee. waaye yow Bébé Elton am na vidéo moog Balla Gaye fi ñu toogee xoolal photo boobu nga xool photo am léegi. Bébé Elton kañ la fi màgget Bébé Elton daa dem ko fenn bay màgget. waaye yow dañu bàyyi doom yi. nay entraîné bàyyi doom yi muy naan. waaw noo gisee communication ni muy communiquer comme si que mbëru géejawaay jàppale wuñ ko nangam ba équipe bi mu nekkoon sax jóge na fa. Bébé Elton dafa yabaate rek. boo nekkee géejawaay rek xas waa géejawaay loolu yabaate la. yow sa gox da nga ko war a yëkkati. ñun suñu gox yi dañ leen di yëkkati pour ñu jug waaye nga taxaw géej waaye di xas loolu problème moom la waaye loolu ñaanu ma ko yàlla te du ma ko mës a def man sama gox bii laa am waaw moom bu xasee goxam moom goxam sax moom kenn tegu ko fa mbër
barki yàlla du fa mu ko xam yow ñu ko fa mën a fa ne foofu ay ñoom Mathiek ay Fils de Balla Youssou Ndour ñëpp a ngi géej waaye ay ñoom gaaxul ñooñu buñ jàppee Bébé Elton lem ko Bébé Elton moo fu gën a yambar barki alxuraan géej waaye ba mu daj Bébé Elton moo fu gën a neex a daan moom boo koy laal boo duggee génn sax mu daanu te tànk yi baaxul buy daw dox mel ni mbonaat yow yaa ngi sànni bal ku mën a. barki alxuraanu karim tànk yi baaxul te ko suñ doon bëri naa ko dóor ba tànk yi jaawloo waaye yow doo mu bàyyi. mais yaa seen combat day neex de. du neex dama koy jàpp daan ko Bébé Elton buñ bëree prix bib la mbaa li nga foog dina am. barki yàlla prix bib la te maa ko wax fii nañ dem ba si kanam ñu xool ba làmb xooma làmb ba ñëw bu si làmb boolee dina rëcc lu muy wax maa ko ëpp fit maa ko dàq bëre maa ko gën a mën a xeex waaw. Aïcha bii dafa war a taxaw de combat Bébé Elton ak Ama Dia mais noo gisee combat keroog bi Modou Lo ak Siteu gis na ni jël bi sud bi amee 4 appuis am na 4 appuis amul en tant que mbër noo déggee coow. loolu sama yoon nekk. nga ne. ma ne loolu sama yoon nekk. xanaa doo mbër gisoo sud. du ma mbër comédien la. man waxoon nañ ma ko nag. sama yoon nekk. pourtant noonu lañ ma waxee ne comédien waaye man maa dëgër bopp. waaw comédien la. Aïcha mii wax na ma ko ne ma ko comédien la. laaj ma leneen. waaye man maa. laaj ma leneen. combat yi ñoo ñëpp samay nit lañ. waaw yàlla na leen yàlla na leen yàlla defal jàmm man mi yaa ko dégg. man mii daa baax rek man du bu ma xaajaleeg nit ñi man nitu nit ñi laa déedéet yow da nga maa bëgg a xaajaleeg nit ñi li ngay wax nii xaajale la. waaw soxna si waaye waxal leneen. mais recours bi Père Max su dugal loo ci wax en tant que mbokk. waaw da ngay dem si Père Max nga laaj ko. waaw man xuuma si dara man nekkuma CNG du ma directeur du ma président. mais xam nga texte yi CNG jox en tant que mbër. texte yi lijjantiwuma ko sax en tout cas ma xam lu ma concerne sama heure bu jotee ma dem sama heure bu jotee lamb ji midi laa fi génn waaw laa fi dem ba ma demee stade gars yi pareeguñ te dugg naa si stade bañ wootee ne kaa leen bëri maa jiitu si géew gi bañ ne ku njëkk a pare maa njëkk a pare kon man aw ma problème boobu comme nii ngay ñëw ñu naan la Ama Dia moo tardé dañ koy dagg ak yooyu sama xaalis kenn daggu waaw parce que damaa def li ma war liñ ma wax laa def waaw. non même bu dul bëgg a xaamee jox nañ la heure ni la heure temps man soo ma joxee tey même bu may dem entraînement suñ ne ma tey 5 heures la ñuy entraînement avant 5 heures damay dem buñ nee 5 heures des na 10 minutes damay dem waaw noonu la demee. ayca kontaan nañ dañ lay bañ a teelu yàgg ndax jot amul temps yi moom yaay mbëru jeunesse bi dama lay bañ a catu yaay mbëru jeunesse bi yaa xew xale yow lañ bëgg yow ñëpp nag fi mu toll yow la ñuy topp. Boucher xew waaw xewi na de temps yaa xew. Boucher da ngay musul xew. xewoon na kat daa xewi xanaa waaye xewoon na moo nekkoon bëru jeunesse bi. ba léegi Boucher ko war ñëw ci yow. Boucher da musul xew mu ngi xew ba léegi baal jàmbur baa ko mu nekk si jàmmam rek. kan moo ko war. non déedéet ñooy xool lu leen arrange ñu def ko de loolu nekkul question war ku def li la war rek kenn du la fi bàyyi de. waaye yow luy xew baaxul appel kay loolu la nit ñi di ñaan yàlla kenn ñaanu yàlla téye sa téléphone kenn du la woo boo téye sa téléphone woowu ñu la de yaa def lu tax woo ndax buñ la wooyee doo wuyu ku lay woo fii ñëpp am fu la booy woo nit jëlu la bu yàggee da ngay bàyyi waaw mais boo koy woo mu lay jël bu yàggee da ngay bëri appel waaw man moom di nga ma waxal lépp mais comme woo ma jotoom yow mii rek yaa ma bàkkee lool waaw yow yaa ma bàkkee ne danga may woo damaa naqaree jot yow kañ nga ma woo jotoom non non téléphone bi xanaa daa fekk ma dugal ko fii bu ma takkul casque te sama casque dañ koo nangu waaw looloo tax numéro bee laa yor man su ma gisee sa numéro tak dama lay woo parce que xam nga ñun dañoo nekk si instant bi pour gars yi xam ko ñun nit ñi am na ñoo xam dañ lay woo sax di la këyitloo ñii di la woo di la def yoo yéen léegi yow da ngay dem ba numéro yoo xam ne xamoo leen yow da même di nga ne mais da ngay ragal yow di nga leen jël mais da ngay ragal par exemple man ma jël nit mu may wax yoo xam ne lii ma coupé ko tol man bugguma coupé nit bugguma bloqué nit du ma bloqué sama téléphone amul blocation du ma bloqué kenn mais am na ñoo xam soo gisee yenn yi nga koy bañ a jël man sama combat ba mu desee buñ nee suba nangu damay ragal jël numéro bu ma xamul du ma ko jël parce que am na ñoo ñii dañ lay woo di la këyloo am na ñu ma fi woo sax ay booy di ma daggal ay ndey ne bu la jàppee nangam bu la ñëwee di jël sa numéro di ko jox xam nga yooyu mooy tax am na numéro yoo boo ko gisee yoo xamoo ko doo ko se di jël su ma la jëlee ma waxoo ma ful la ma coupé la man noonu laay def
waaye numéro bu ma xam moom soo ma woowee jotoo ma su ma ñëwee dama lay woo waaw. kontaan na ñu ngi lay jaajëfal. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Yëmbal waa quartier Basse Firi Live suñ dëkk Morala Ngeng Daaru Alpha di ñaanal ñëpp jàmm maa ngi ñaanal ñëpp waa Sénégal yëpp képp ku may bégee di bégee Amathia mu ngi lay bégee di la sant di la gërëm di gërëm yow musuma laa sant sama ménagère bu jigéen bu nekk si kër yi soxna sama jabar moom mooy xool lu may lekk sama jabar sax xoolu ko moom mooy xool lu may lekk heure bu may tëdd lépp moom moo koy xool sama jabar sax amu si lii moom amul problème di nuyu sama jabar Penda ak beneen Penda bi di nuyu sama yaay ñoom soxna cubb ñëpp mais kii moom mooy sama ménager si kër yi damay dem ba sonn sax ne ko sonn dimbali ma waaye lu may def fu may sangoo gàllaaj sax moom mooy naan lay sangool fii defen fii waaw daf maa bëgg rek te yàlla tax waaw loolu sa yoon nekku si lijjanti sa bopp yàlla ñëpp am jàmm waaw. ay jërëjëf ñu jaajëfal ko moom Amathia numéro 2 nee naa la suñu waxtaan ak moom dañ koy yàkkamti ndax day neex macha allah wax dëgg yàlla muy jàmbaar di ndaanaan bëreeg nëb keroog barki dem moo njaay am tam ci kawam ñu félicité waat ko bu baax a baax encouragé ki nga xamante ne mooy nëb di ko wax làmb noonu la ñu jaajëfal képp comme yaa ngi doon teewlu sur Dakar People comme ni ñu koy def di leen toppal làmb ñu jaajëfal ñëpp kontaane ñëpp ay salaa ci ànd saa su nekk rek moo ne ci caméra bi aya moo ne ci micro bi ñu ngi kontaane ñëpp di jaajëfal ñëpp jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission spéciale làmb jërë ngeen jëf. waaw.